gars yi Mao Sémou Diouf yéen a koy fàttaliku fan yële ne defoon na fi émission ak Papa Ngagne Ndiaye wax ci Azer tuumaal waa Azer maanaam moom dafa wax ci Azer loo xam te ni kenn mus ko wax su ngeen seetloo ñi daan wax ci Azer ñëpp ay supposition lañ daan wax kenn mus cee accusé maanaam moom li mu ci wax keroog kenn mus ko wax ndax ñi daan wax ñëpp dañ daan moytu dañ daan njort maanaam ci ay njort lañ daan wax daawuñu affirmer dañ daan supposé rek moo tax kenn porté wu leen plainte maanaam Thierno Alassane Sall ak ñëpp seen wax yi li muy rëy rëy kenn mus cee accusé Jean Michel kenn mus cee accusé Azer parce que xam nañ ni ñuy waxee dañ doon moytu loolu pour bañ ñu porter leen plainte moom nag dafa dem def émission tuumaal Azer de détournement ca suba ga waa Azer porté ko plainte dem na wuyu ji tey déglu nañ ko ba présentement nii mi ngi en garde à vue moom Mao Sémou Diouf waxaloon na fi Ousmane Sonko ci même émission wax ni Ousmane Sonko moom xamoon na ko xama ñaata 1500 terrain je sais pas quoi biñ ko laajaatee keroog dafa daw question bi wax yi ñuy wax jëm ci Ousmane Sonko ak Pastef yi ak nguur gi kuñ ca porté plainte jàpp la ndax amuñu benn preuve ci li ñuy wax du ñu wax dëgg te ci lañ nekkee ci nguur gi di nekkee ci nguur gi di sos du ñu wax dëgg du ñu wax dëgg ba perte nguur gi ñu continuer ko noonu manipulation sos amul lu ñu waxalul Ousmane Sonko amul lu ñu waxalul Pastef donc ñoom ñi doon wax ñëpp ci Azer coow li la muy bari bari ñëpp amu ci kenn ku mus a accusé Jean Michel amu ci kenn koo xam te mus ko accusé Azer toujours ci supposition njortu naa nangam ana lii ana laa kenn mus ci accusé Azer de détournement moom ma ko def ba mu ko defee Papa Ngagne Ndiaye dañu ko yore li ñu ci wax kenn musu ko wax Papa Ngagne bokk na ci ñi ko dugal Papa Ngagne mi ko invité woon bokk na ci ñi ko dugal moo tax bañ ko convoqué nii preuve du ko indi parce que amu ci kenn ku la mën a wax ni Azer xaalis dugg na jaar ci loxo Jean Michel bañ détourné ci lii ku la ko ci wax rek waxul dëgg ma jógee foofu dama ñëw ci Madiambal ndeysaan pour brouiller piste portable am mi ngi ko bàyyi woon ci kër sëriñam bi fa la ko bàyyi dem pour brouiller piste yi loolu bokk na ci li tax enquêteurs yi mën a dem ba ci kër sëriñ bi jàpp ko sëriñ ba nag yóbbu nañ ko mandat de dépôt moom la Madiambal yaakaaroon yóbbu nañ ko mandat de dépôt jabar ji ma nga mandat de dépôt doom yi ñu ngi mandat de dépôt ñoom ñëpp yóbbu nañ leen mandat de dépôt j'espère que moom nag bu dee gor dëgg la bu dee nit la tey Sénégal lay fanaan si bu dee nit la dëgg Sénégal lay France ma dégg nag ku ñuy wax Socé Ndiaye je crois benn journaliste la nekkoon ci Ahmed Aïdara nee na gars yi nañ moytu Madiambal quoi c'est-à-dire comme Ousmane Sonko na moytu Madiambal nangam c'est-à-dire kooku dama yaakaar dafa nekk seetaankatu Netflix la quoi man nag Sénégal da nga gis ñenn ñi dañuy wax da nga xam ni ñi ay seetaankatu film dëgg la Socé Ndiaye journaliste boobu noonu dama gis dafa mu def ay vidéo seetaankatu Netflix la quoi c'est-à-dire Ousmane Sonko lan lay moytu ci Madiambal ñii bépp carte bu ñu amoon ci Ousmane Sonko rek battre nañ ko bi nekkee ci opposition bi lenn lu ndaw lu ñu amoon ci Ousmane Sonko génne nañ ko bañ nekkee ci nguur gi c'est nguur lañ yoroon yor gendarmerie yor police yor presse bi mënuñu dara ci Ousmane Sonko du moment bi la ñu mën dara ci Ousmane Sonko lépp lu ñu yor ci Ousmane Sonko ci carte ci bal tiré nañ ko donc lan la Ousmane Sonko di bàyyi xel ci Madiambal lan la